demam nga ump na mindéef te um na bopp kuy mindéef kudul malaaka ya ko wuuf ak yàlla ak ñamu ko wax yoneen ba ak ënglu badar yori mbiram di ko defar moo tax xamee su ca lu wér demiinu yoneen la ko jox la dala njurbal ba këram malaaka ya sappe ni gorom di ko bijjanti di gërëm te di ko sabbaal di ko jox way deeye jokk woon fa moom te nekk bar sàkk ne xiim dellu di santaat yàlla bu baax di julli ci Nabil Moustapha di sant Serigne Touba waaye di ñaanal Serigne Mountakha xalifa général des Mourides yàlla sun borom feqaat aw fanam mu yàggaat fi lool ci ànd ak wér yàlla na yàlla eggale ay yéeneem ak i mébétam ci lislaam ak ci yoonu murid di ko ñaanal nag njabootu Seexul Xadim gépp ni ngeen ko gisee rek ñu ànd ko ak sunu kilifa yi ci njiitu sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdou Aziz ak sëriñ Moustapha Gaynde Fatma ñu gën koo xamee ci Moustapha Amérique ak yeneen mbokk yi yëpp ñi ci des moom xam naa ñëpp xam ngeen leen ci ndigalul sëriñ Ahmadou Makhtar xalifa Cheikh Mouhamadou Moustapha ak njaboot gépp ñu toog fii fas yéene leeralal leen ci sunu kemtalaay kàttan xew-xew bi mag bii nga xam ne moom la ñu dëgmal ca fas ko yéene amal ca muy xew-xewu lislaam boo xam ne nam war a toll ak nañ ko yéenee xam nañ ne xat na sax suñu diggante ak fiñ ko war a amale waaye dayaayu kiñ koy defal it tax na mu ñoo mukk matale sunu yéene ci loolu ci bis bi waaye nag dafay jaadu dafay rafet adduna bi xam ci li ñu yéene ak fi ñu ci toll moo tax sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne comité de pilotage bi moo yore communication bi organiser tey point de presse bu toll nii ñu leen di wax rek ne ci ndigalul sëriñ Mountakha waaye ci kilifteefu sëriñ Ahmadou Makhtar ak ci ay ndigalam ca la ñu taxalee kuréel bu mel nii mu wax nag ne nañ ko yaatal ci njaboot gi nañ ko yaatal ci taalibe yi yaatal gi ci njaboot gi ak ci taalibe yi nag moo waral mu war a egg fu àdduna toll rek ñu yéene mu egg fa mel ne ni ngeen ko baaxoo ni ngeen ko xamee ni ñu ko baaxoo amalee màggal gu jot ci màggalug Daaru Xudus ñu koy woowee màggalug Daaru Xudus muy dëppoog ñaar fukki fan ci weeru Muharram ren jii dafa mel ne de dëppaloo ak téeméeri ati sëriñ bi mu ñibbisee Touba ci li ñuy wooye weeru wolof mu dëppoog 1346 ba 1446 muy téeméeraat ci hijriya mu mel ne kon màggalug Daaru Xudoos ren téeméeri at ci sëriñ boobu ci Touba dafa am ak yokkute ndax màggal gi kenn umpaliwut ne
Cheikh Moustapha moo ko woote woon doon ko wooteel Serigne Touba amit ay wax yu rëy yu mu ci wax ñoo xam ne jar na jullit bu ne mu war caa ñëw buñ doxee nag yàlla dimbali nu ñu dem ba téeméeri at ci sëriñ bi ci Touba ñu koy waajal mu dëppook màggal googu ci sëriñ ku yilif Daaru Xudoos daan ko jiite loola rek moo waral tey ngeen gis nu fii ci kanam waaye màggal gi màggalu murid yëpp la moo mel ne kon ñun ñii teew fii tey ay ndaw yu sëriñ Muntaxa lañ ñun ñii teew fii tey ay ndaw yi yoonu murid yëpp lañu ñu jot ndigal nag ginnaaw bi ñu jotee bi sëriñ Ahmadou Makhtar jotee ndigal ci sëriñ Muntaxa xalifa général des mourides ñu jot ndigal ci sëriñ Ahma moo wax ne nañ taxawal kuréel gu mel nii ca bala ñu cee jëf dara muy siiw àdduna di ci jot nañ ku ko war a yëg ci njabootu sëriñ Touba na ko yëg ndax maag ñoom ñoo ci yem loolu it dox nañ ci suñ kemtalaay kattan loolu moo waral point de presse bii xëy na ñu yeex ci jublu ndax bëgguñu ñu koy déggandeem ci ay rajo walla télévision xam naa liñ ci war a wax ñi ci war a wax bari na ca sunu kilifa ci liggéey bi mi ngi nii toog da ci am loo xam dañ ko koy bàyyee waaye na ngeen xam ne ndigal la lu jóge ci sëriñ Muntaxa jaar ci sëriñ Ahmadou Makhtar mu jox nu ndigal ñu taxawal kuréel bii waaye ci kaw yaatal programme bi nag ni muy demee yëpp xam naa mbokk yi dañ ci dellu si. comme ni ko sëñ Ousmane expliqué léegi màggalu Daaru Xudoos màggal la goo xam ni daana fi am at yu bari annuellement daa am wala loo gis lu ne bu ca dara yokk rek am na lu tax ca la ca yokk mooy lan màggal gi ren dafa dajanteeg centenaire bi nga xam ne mooy rappel à Dieu de Cheikhul Khadim ba tey jii ci année hijriya ndax comme sëñ bi moom léppam da koo tegoon ci lu dëppoog la ni Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di doxee te hijriya yi ni ngeen xam ne mooy année jullit yi moo tax ren mu daje te xam naa ne bu dee ci grégorien 1927 ba 2027 normalement mooy centenaire bi waaye kon lii de xew muy centenaire ren bi ci hijriya lañ ko compté màggal googu nag moo day ak centenaire bi loolu tax mu amaat beneen changement ak beneen vision boo xam ne nii sëriñ si fi nekk ca ka ca jiitu mu Cheikh Mouhamadul Mountakha moom la am ba am ci engagement bu rëy bu mu ci jël yéen a murid yi nag ak xéewal ndax xam na ne Serigne Touba luñ ko taxawal te surtout màggal gi Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne mooy taawam moo ko taxawal ca ku ne war ngaa xam ne pour njëkk a toogal Serigne Touba am na loolu la sëñ bi bàyyee te bu xoolee ba na bis bi dama koy def ci baayam wóor na ne kon am na ci ndigalul waajuram sëñ Mountakha nag loolu moo tax bis bi mu dajeek centenaire mu am taxawaay bu rëy bu mu ci taxaw yéen a murid nag que lépp luñ ci liggéey te mu nekk te muy njariñ jullit yi du murid rek mais njariñ jullit yi ndax Sëriñ Tuubaa moom universaliste la Sëriñ Tuubaa lu muy def lépp ak lim liggéey lépp du murid rek moo taxoon mu def ndax ba muy ñibbisi ijaal rujuan ila xawmina ila xawmi saadatana kon sëñ bi moom daa yéene jàmm àdduna ak jàmm alaxira mbooleem ab jullit
sëñ Mountakha nag boo gisee mu taxaw bëgg ñu gën koo vulgariser tasaare ko ba àdduna bépp jot ci murid itam ak fu ñu mën a nekk ñu war ci am beneen taxawaay bu bëggut ak taxawaay bi ci amoon loolu sëñ bi da leen a yéene ak xéewal ak ngërëm jógee Serigne Touba te Serigne Touba ku am ngërëm rek mooy mel na am nga ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel na ne am nga ngërëmul yàlla ndax Serigne Touba léppam da koo dëppaloo ci yàlla muy alquranil karim ak sunnatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mës ta jóg def wala mu liggéey wala mu xalaat lenn loo xam ni ak njabootam la wala murid rek la loo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha am ci taxawaay bu rëy te ku xam Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ni mu bëgg Serigne Touba ak ni mu yàggale liggéeyal Serigne Touba ak ni mu toppee magam yi fi nekkoon ak xilaafa yi fi jaar yëpp ba ñëpp mu am seen ngërëm te teewul mu gën a engagé wu nekkub taalibe Serigne Touba loolee war nañu pousser ñun ñii na xam ne ñoo nekk ci gannaaw di taalibe bu sëñ bi taxawoon buñ taxawoon sax bana dem ci benn rajo na sëñ bi joxe na ndigal na ñëpp màggal gi beneen façon bu gën a am solo jàpp naa ne ku di murit ca mu dëgg sa xol jëruñu la koy fàttaliwaat da nga demaat taxaw na bis bi kat comme que centenaire bi la xalifa bi nii la ko bëggee kon beneen engagement murit war nañ ko am. Cheikh Mouhamadul Mokhtar mi nga xam ne moo jiite Daaru Xudoos moom it noonu la ko engagé woo njabootam gépp nag njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mag Cheikh Mouhamadou Moustapha ne leen ànd leen ngeen organiser sa bis bi waaye nag moomu leen ko yéen ñëpp yéen dong ñi ko moom mooy njabootu Serigne Touba gépp loolu moo taxoon ñu def benn comité bu ndaw wër Serigne sëpp kenn ku ne ñëw dem ci yow ci turu Cheikh Ahmadul Mokhtar wan la ne bis bi yaa ngi moom yéen a ca yem ndax moom mënoon naa yëkk téléphone am ay bien am na ñu ci nekk kilifa am ñu nekk seen kilifa waaye pour jox ko dayoo ak respect bu mu am ci ñoom moo tax mu jël ay doomam ne leen dem leen kenn ku ne ngeen toog ak moom wax ak moom yëgal ko wan ko ne ko bis bi moo ko moom te loolu def nañ ko ca sëriñ siñ dem yëpp sëñ Touba leen jor bi ñu demee tam ñoom ñëpp dañ caa amaat beneen xalaat waxtaan lu bari ci sëriñ Touba waaye nag waxtaan tam ci li nu gën a neex ci déplacement boobu nit ñi koo dem ci sëriñ si sëriñ Mourou Moussa fañ ko teg kenn xamul nu mu toll waa kër sëriñ Touba yi koo ci dem bu la waxtaanee Cheikh Moustapha ak wax dayo bi Cheikh Moustapha am ak liggéey bi mu liggéey ci yoonu sëriñ Touba yi nit nag bu demee ba say mbokk ñoo mën a def seede yooyu ci yow kon kooku liggéey bi ko bàyyam santoon ak li mu defal murid lu rëy la ci ñëpp xam nañ loolu moo tax dem nañ ci kilifa yëpp waxtaan nañoo ñëpp jox nañ seen engagement ci bis bi comme que kilifa yi nag ñoo joxe seen engagement am neneen ñu ko bëgg a taxawale ku dib taalibu Serigne Touba ak foo mën a nekk nag muy fii ci biir réew mi wala ci bitim réew war nga faa taxaw comité bi nag bi ñu ko taxawalee ay commission lañ def commission bu ne ka ko yor xam nañ ne ñii ca commission bu ne dañ caa tànn ñoo xam ni ñëpp xam nañ ne seen expertise ak seen i connaissance ci domaine bañ nekk xam nañ ko ñu boole la fa nga war a bokk ñuy doxal loolu ba tey jii sëñ Cheikh Abdou Bali woote conférence de presse bi ndax réussite réussite bi gën a am solo ci looy def mooy communication bi ni ngi koy vulgariser ba mën a accéder ci ku ne loolu moo tax taxaw na ci taxawaay boo xam ni c'est extraordinaire yaakaar naa ne fii ne tey bis bi ku ko yëgut wala déggoo ko bariwut ci Sénégal ak ci ak à travers le monde te yemuñu nag ci waa kër Serigne Touba rek ndax si Ahmadou Makhtaram nee na bépp tariixa bu ko war a dégg nañ déplacé ba ci xalifa wax ko te ñu ngi préparé pour war a dem ci yeneen tariixa yi yëgali leen ko waxtaan ceeg ñoom ndax niñ amee sañ-sañ ci Serigne Touba ñoom it noonu lañ amee sañ-sañ Serigne Touba ndax ñoo bokk ma maram ca tam relation yi ñu seq ndax yàlla rek muy diina ji ak mbokk gi ñoom ñëpp ñu ngi koy doxal kenn ku ne la nga am boo koy def da nga ci séddaale sa morom loolu moo tax sëñ Ahmadou Makhtar ne ak Cheikh Mouhamadou Mountakha na ngeen dem ci képp koo xam ne nii nitug diina ci dëkk bi wala nga yor association islamique wala nga yor loo xam ne nii luy doxal ci réew mi la ñu yëgal la ko loolu lépp danañ ko def programme bi ñu tëral nag sëñ Cheikh Thioro dana ci ñëw dana ko leer dañ leen ko leeral wante au-delà de toutes ces conférences
bis bi centenaire bi liñ ci bëgg loo xam danañ ko condensé mooy bi sëñ bi jógee wuy ji boroomam ba bisu tey bii li fi xew ci loo xam ne ni concerné wul sëñ bi c'est-à-dire li mu bëgg a wax muy loo xam ni murid la concerné ak xilaafa yi nga xam ne ñoo fi toogalal sëriñ Touba liñ fi réalisé murid liñ fi doxal sur tous les plans, sur le plan économique, sur le plan social, sur le plan spirituel, sur le plan et même sur le plan politique ñu xool loolu lépp bi nu sëñ bi wane gannaaw lan lañ fi liggéey ak lan lañ fi war a joyanti ak lan lañ fi war a proposer pour la génération di ñëw ndax bu ñu fi ñëwee war nañ fa fekk liggéey boo xam ne bu ñu ko xoolee dana xam yoonu murid nu mu doxee woon ba agsi fii gannaaw Serigne Touba nag moo liggéey liggéey bi waaye nag nit war naa ñëw génération bu fekki wut ñu ñëw tegale loo xam ne boo ko xoolee boo ko liiree da nga xam yoon yi fan la jaar ba agsi fii te loolu nag ñu ngi ciy gërëm ak di ci sant ak di ci wax Cheikh Moustapha ndax waxtaanu sëñ Touba la waaye Cheikh Moustapha dana ci feeñ baax a baax ndax ñëpp ko bëgg ñëpp bëgg mu feeñ ci mbokkam yëpp bëgg ñu feeñ ndax li ko sëñ bi dénkoon li ko sëñ bi joxoon mu matal ko na mu gënee ak na mu gën a rafete loolu moo tax tey jiitam nii yoon wi mel ak ni muy doxee yàlla def ci tawfiix ak barak ma terminé ci ñett point yi nga xam ne moom la ko waajuram joxoon mu réaliser ko na mu gën a rafete mooy indi sëñ bi jëlee ko njaareem andi ko Touba te benn autorité coloniale du ko tiim pexe yam jël nag ak astuce yaag yëpp ba def ko ci xel la ko teg ak ñam ko àndal te ka ca gën a fës ci àndandoo ba sëriñ Bassirou Mbacké rakkam ndax ñoom ñaar képp ku ne xam na Cheikh Moussa ak sëñ Bassirou niñ meloon sëñ Mour Moussa léppam sëñ Bassirou la woon fu mu jëm moom lay àndal kon bu ñu demee ba centenaire bi ñëw mu doomu sëñ Bassirou toog fi nekk Serigne Touba en même temps kon sëñ Mountakha taxawaayam bii taxawaay bu rafet la ndax kat nit kat buy départ nga yëkkati 100 millions jox ko 100 millions tegal la ci table ne la dem leen ngeen liggéey bi kooku xaj na bëgg na yëf ya sotti rafet te murid yëpp jariñoo ko jullit yëpp jariñoo ko ñaareel ba jumaa ji nga xam ne fierté la pour l'islam Serigne Touba moo ko wax si doom ji Cheikh Mouhamadou Moustapha na ngeen fexe ba taxawal ma sama jumaa ji la ci sëñ bi wax yëpp ñëpp xam nañ ko bu ngeen ko defut ñeneen dañ ko def sëñ Mourou Moussa moom it man damay faral di wax ne l'autorité coloniale bu xamoon ne bu joxee Cheikh Mouhamadou Moustapha autorisation jumaa ji dana taxaw parce que ñoom jàppoon na ne Cheikh Moustapha même bu ñu ko joxee autorisation du mën a réunir toutes les conditions nécessaires pour la construction de la mosquée pour ñoom échec la jëm ci échec la jëm waaye nag bu ñu xamoon ne réussite bii dana ko am dana ko tabax kon duñ ko jox autorisation bi waaye nag def na ko ba matal ko la ca desoon mooy njabootam gii njabootu boppam ak njabootu taalibe yi buñ nee njaboot gi rek boppam a ngi ci moo jiitu waaye nag njabootu mooy ak taalibe yi te ku gis xam ne Cheikh Moustapha taxaw na njabootu Serigne Touba gi dajale na leen ba ndëkku sëñ bëggoon mu def waaye itam taxaw na murid yi ndax tey lii xew ci kër yëpp Cheikh Moustapha la kon en premier lieu bu sëñ Touba jàllee bañ wax ci moom danañ titiller tout nag l'histoire ci liggéeyu sëñ Touba ak exil beeg yu mel noonu ci à travers les conférences wala yu mel noonu wante l'objectif principal bi yëpp mooy sëñ bi ñëwee fii ak bañ denc ko lan moo fi xew ak lan lañ fi def ak lan lañ fi war a waxtaanaat ba teg ko loolu mooy objectif bi kon nag bis bi ñu ngi ciy woo jullit yëpp d'une manière générale mais particulièrement les mourides ñi nekk fii ci réew mi ak ñi nekk bitim réew ñi nekk bitim réew war nañoo mën a à travers daayira Serigne Touba yi lënkali ko ak daayira Cheikh Mouhamadul Moustapha yi ak daayira Cheikh Mouhamad Lamine Bara Mbacké yi ñu def benn topp ci gannaaw président daayira bu nga xam ne moo fa toogal Serigne Touba ñu def màggal goo xam ne xaj nañ ne daa nañ ko def mais du bokk ren nañ ko def ndax ni ko sëñ bi bëgg la. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu
te di leen ziare te yëkkati kàddu ci turu jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite commission culturelle te sëriñ Modou Bara moom sëriñ Abdoul Khadim nekk ca bopp ba ak al imam sëriñ Mbacke Abdourahmane ak sëriñ Cheikh Mbacke Niang inspecteur sëriñ Cheikh Mbacke Niang sëriñ Modou Mamoun xam naa dañoo am ngànt ñoo waroon a teew fii jot li may bëgg a jottali kon jottali gi ma koy jottali ci seen ndigal laa koy jottalee di sant bu baax sunu borom subhanahu wa taala mi nu boole ci liggéey bu tedd bii mu du liggéeyub yàlla di liggéeyub Cheikhul Khadim ni ko kilifa yu baax yi njëkk a jël kàddu te doon jëwriñu liggéey bi noonu ñu ko xe foofu rek la ñuy sof suñu kàddu centenaire bi nag ni ñu ko xamee danañ ko defee ci ñeenti barab yu bokkut ci waajtaay yi Touba lañ koy ubbee le 13 juillet 2024 incha allahu fii ci Darul Mannaan ci barab bi ñu nekk suba gi ak ngoon gi le 13 nag ci suba gi ci la ñuy waxtaanee ki nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Moustapha ndax moom mooy ki nga xam ne moom la sëriñ bi santoon mu indi ko Touba waxtu sun borom ñëwee akub dogalam mu def ko nag ci anam yañ ko sante woon yëpp nuy faral di wax ne sëriñ bi moom fu mu nekkoon fu dul Touba rek foofaay mel ni Touba mel kon nag cooy na ye Cheikh Moustapha daj ak lam ca jànkoonteel ak pexe ya mu def ba indi ko te xat damut loolu moo tax bis bu njëkk bi ci suba gi ñu jagleel ko lañ fa war a waxtaane nag moo di Cheikh Mouhamadoul Moustapha dimension yu wuute yi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane ci moom moo di maanaam am njàngam wala xam-xamam ak mbindam maanaam fan la jaar ci njàng ci xam-xam ak lan la bind nu mu doon communiquer nu mu doon waxee ak nit ñi loolu ay discours am ak mbindam yëpp mi ngi ci biir ku ñuy wax al imam Serigne Moustapha Diop Cheikhou Jëlay incha allahu moo koy waxtaane fii ci barab bii ci suba gi bu noppee itam danañ waxtaane dimension spirituelle am maanaam moom ni mu doon dunde diine ak ni mu doon yaree maanaam ni mu meloon maanaam nitu diine ki mu doonoon loolu Serigne Ahmadou Mbacke bu Darou Mouhty moo koy waxtaane bu noppee ci loolu ñu waxtaane dimension sociale am ak ni mu doon jiitee xerañte yi mu amoon pexe yi mu amoon ba jiite yoon wi gannaaw bu fi sëñ Touba jógee mu nekk fi ak i waajuram nekk fi ak i rakkam nekk fi ak seex yi nga xam ne yëpp ñoom la sëriñ Touba defaroon mu taxaw temm ci 40 ans ci ñeent fukki at mu taxaw wuutu sëñ bi fexe ba ñoom ñëpp ñu topp ci gannaawam ànd di liggéeyal sëriñ bi ak ni mu doon jëflantee ak tubaab yi fi nekkoon ca jamono yooya ni mu doon jëflantee këri diine yi ni mu leen jëflantee ak àdduna xerañte googu mu ci amoon ci jiite loolu danañ ko waxtaanee sëriñ Moustapha Diop Ndar moo koy waxtaanee incha allahu loolu mooy suba gi ci ngoon gi ñu waxtaanee lu jëm ci Touba ak édifice yi nga xam ne am na ko yoo xam ne yu diine la moo xam ay jàkka moo xam ay juma moo xam ay jàngukaay alxuraan moo xam ay jàngukaay xam-xam yum ci doon dees na ko waxtaane ka koy waxtaane mooy Serigne Fallou Boussa Assane waaye ci ngoon googu tamit Serigne Khady Diakhaté dana waxtaane njàngaleem alxuraan ak njàngaleem diine ci Touba ni mu fi demee Serigne Khady Diakhaté moo koy traité loolu mooy bisub le 13 bi bu ko defee le 15 moo ci topp Louga la ñuy dem incha allahu Louga itam des na fa waxtaane ñaari thème ndax bennoog maanaam jullit ñi murit yi dañ cee yàgga daj ay coono ngir jullit ñi doon benn ndax dafa bokkoon ci recommandation wala dénkaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe woon mooy daa bëggoon jullit ñëpp doon benn wahdatul muslimina ndax biñ jógee ci xaswatu badrin sax
lim leen njëkk a wax mooy jóge nañ ci xeex boo xam ne li nu war mooy boole suñu bopp nekk benn ndax mooy tax nu mën a not noon yi te lislaam fu mu àgg ak bennoo moo ko fa àggale. loolu bokk na ci lañ fay waxtaane sëriñ Bassirou Mbacke moom sëñ Cheikh Thioro moom Cheikh Mamadou Amine moom Cheikhul Khadim moo koy waxtaane buñ ca jógee itam xam ngeen ne fu demee ne Louga dañ fa war a waxtaane itam maanaam lu jëm ci fàggulu lew ni ko sëñ bi waxe kasbul xalaal ak gisiin wi ci yoonu murit am loolu sëñ Cheikhouna Bousso Cumbuleen moo koy waxtaane kay modéré jataay ba itam moo di sëriñ Abdul Xaadir Mbacke moom sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdou Aziz ci loolu mooy Louga suñ fa jógee itam njaareem la ñuy ñëw le 20 njaareem ñaari waxtaan ñoo fa am mi ngi jëm rek ci résidence surveillée bi nga xam ne fukki at ak juróom-benn yi sëñ bi nekk njaareem ni mu ko dundee ndax xam ngeen ne njaareem mooy barab bi nga xam ne fi la sëñ ba gën a yàgg ci àdduna ndax amul fenn ci àdduna foo xam ne sëñ bi am na fukki at ak juróom-benn njaareem mooy fi mu gën a yàgg ci àdduna fa la amee jotug toog taaliba yi di ko fa fekk ba mujj mën nañ ne kilifa yëpp dañoo amoon kër njaareem nekk capitalu mouridisme boo xam ne fa la ñëpp doon daje ci wetu sëriñ bi loolu nag ka nga xam ne moo koy waxtaanee mooy docteur Khadim Silla kon fukki at ak juróom-benn yi sëñ bi am njaareem sëriñ Khadim Silla moo koy waxtaan docteur Khadim Silla buñ fa jógee itam sëriñ Mbacke Abdourahmane dana waxtaanee ci thème boo xam ne moo jëm ci xutbatu wam sa sin ndax xam ngeen ne sëñ bi ci fukki fan ak juróom-benn ci weeru muharram 1346 ci tàkkusaan gannaaw tàkkusaan la mujj génn ci mbooloo ba mu génnee itam te dajale mbooloo ma ba ñu daje dafa am benn xutba benn waxtaan woo xam ne moom la waxtaan ak ñoom waxtaan woo nag waxtaanu tàggatoo la ak waxtaanu dénkaane gannaawam solo su waxtaan woowee am moo tax ñu wax sëriñam Mbacke Abdourahmane ne ko na ko waxtaane waaye dugalaale ci nag maanaam ñibbisi sëñ bi ndax ba loolu amee ba mu fatu génnaatut ci mbooloo ba ni ko fi sëñ Modou Moussa jële indi ko Touba ci lay enchaîner nag waxtaan ci pexe yi sëñ Modou Moussa def ba indi ko Touba ña ko fekkee ak indi gaag na mu demee loolu lépp ci la koy waxtaane loolu mooy njaareem waaye njaareem xam ngeen ne sunu mbokki Baye Fall yi ci le 19 lu jiitu le levée ji le 19 dafa am ngont moo xam ne ngontum Cheikh Ibra Fall la ndax biñ ko waxee xalif général des Baye Fall te yëgal ko dañ cee bëgg lool ma am yéene itam ci mobiliser mbooleem daayiri sikar yu aju ci kër Cheikh Ibra ci ngoonu fukki fan yeeg juróom-ñeent ba set di ñaar fukk ci mois de juillet 2024 bi ñu jëm nga xam ne dañ koy yendoo sikar ba keroog ñu jeexal loolu itam muy ngontum Cheikh Ibra moo xam ne ci le 19 ji lay am bët set di leve di ñu traité thème yi ma wax léegi bu ko defee ci le 21 nag mooy doon ndakaaru nag juróomi waxtaankat am na fa ndax des na fa waxtaanee lu jëm ci maanaam dimension sociale ak environnementale bi nga xam ne dëkku Touba am na ko maanaam Touba ni mu maanaam fi mu àgg ci wàllu social ak wàllu environnement loolu lépp docteur Samboussa moo koy waxtaanee bu ñu ca noppee itam contribution bi yoonu murid def ci wàllu tarbiya ruhiya maanaam yar nit ki defar ko tarbiya ko ba spirituellement mu mën a mu jag ñu mën ko wane fu ne mu mën a defarewaat loolu itam li ci Touba def li ci contribution bi mu ci def loolu Serigne Mbacke Lo Mouhamed moo koy def suñu noppee itam ci loolu docteur Abdoul Ahad Lo dana waxtaane ci contribution bi nga xam ne yoonu murid am na ko ci wala yoonu murid am na ko ci njàngalem mu yees mi ndax xam ngeen ne dafa am njàngale moo xam ne njàngalem diine la am na njàngalem majalis waaye am na beneen façon njàngale moo xam ne itam Touba dafa am wala yoon wi dafa am taxawaay yu am solo yoo xam ne taxaw na ko ci yooyu docteur Abdoul Ahad Lo moo koy waxtaanee waaye itam des na fa waxtaanee contribution bi nga xam ne yoonu murid am na ko socialement et économiquement loolu docteur Djibi Diakhaté moo koy waxtaanee ndax loolu itam lenn lu nekk yi ma wax yëpp nag
mooy gannaaw bu fi sëñ bi jógee biñ ko andee Touba ak léegi lii ma wax lépp mi ngi aju ci biñ ko andee Touba ak léegi lan la ci ay xalifaam def sëñ Modou Moussa sëñ Fallou sëñ Abdoul Ahad sëñ Abdou Khadir sëñ Saliou Cheikh Mouhamadoul Amine sëñ Sidi Mokhtar ba ci sëñ Mountakha ba ci doomam yi nga xam ne sax duñu ay xalifa waaye contribuer nañ ci loolu ku ci nekk borom xam-xam yi luñ ci àgg danañ wax ñooña lañ ca def waaye itam des na waxtaan ci Touba ci développement bi mu am maanaam nga xam ne yokkute gi mu yokku loolu docteur Cheikh Gueye moo ciy waxtaan ki nga xam ne nag mooy modéré jataay boobu mooy Serigne Mamor Hamdi kon loolu mooy waxtaan yi nga xam ne mooy am ci ñu tàmbalee ko Touba ba Ndakaaru waaye xam ngeen ne bu ñu màggalee ba ci suba yi suba itam am na cérémonie religieuse boo xam ne dañ koy amal mooy bisu màggalu Daaru Xudus gi ba ca suba sa boo xam ne li ñu waxtaanee Touba ci le 13 waxtaanee ko Louga le 15 waxtaanee ko Njaaréem ci le 19 ak le 20 waxtaanee ko Dakar le 21 loolu am na tënk bu ci commission culturelle bi di def boo xam ne ci cérémonie religieuse boobu lañ koy gaarale waaye itam kilifa ya fa teew danañ ca sànni kàddu moo xam ne xalif général des mourides yabal moo xam ne autorité yabal waaye itam Serigne Ahmadoul Mokhtar dana fa yëkkati kàddoom kon loolu mooy jëmmi cérémonie religieuse bi kon loolu mooy programme bi nga xam ne tënkoon nañ ko ñu di ko jot li ci commission culturelle bi nga xam ne Serigne Modou Bara Mbacké moom Serigne Abdou Khadim moom Cheikh Mouhamadoul Amine moo ko jiite te ñu am ngant ñu sant ma jot li ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. demam nga ump na mindeef te um na bopp kuy mindeef kudul malaaka ya ko wuuf ak yàlla ak ñamu ko wax yoneen ba ak ënglu badar yori mbiram di ko defar moo tax xamee su ca lu wér demiinu yoneen la ko jox la dala njurbal ba këram malaaka ya sappe ni gorom di ko bijjanti di gërëm te di ko sabbaal di ko jox way deeye jokk woon fa moom te nekk bar sàkk ne